mooy diine daal boo xamante ni loo ca def dañ lay laaj firnde bu koy tegtale nekkul diine goo xamante ni sa maam moo génnoon moo duggoon xur wi ñun nangam ak sangam dañoo am ay jegleeg nangam ak sangam diine goo xamante ni ay waxi neen la waxi daanu ko sareet mu ni nit ki loo ko fonk-fonk lu mu am martaba ci yow lu mu am place ku kawe ci yow li muy wax li muy def loolee duñ ci jël dara duñ ci nangu dara parce que si topp sax la fekk amul firnde goo xamante ni ku leer naññ la te firnde nag mooy li yonanti waxoon maa ngi bàyyi ci yéen sama ginnaaw loo xamante ni la fekk yéen a ngi ci ngëjtee ko doo leen réer loolay firnde mooy lan ndax mooy waxi maam ndax mooy gént mi ndax mooy li ñu tuddee xaqiqa ndax li ñu tuddee baatin ndax mooy ay am na kun fa yakun ak la déedéet mooy lan mooy téere yàlla wi ak sama sunna bu nekkul woon càllale bi loo fiy def ñu ne la foo ko jëlee nga ne ko ci diw fu mu ko jëlee ci diw ba mu yegg rëkk ci yonante bi bu nekkul woon loole ku mu neex nga wax lu la neex comme ni mu amee Sénégal ku mu neex nga nelaw ba biddanti jóg naan yàlla laa gis ak yonante bi nangam maa ngi woon arash ak nangam indi sa tarix ak sa yoon indi sa wér ak indi topp la nag nga nekk ci ndaata talax loolee lu ko indi ci dëkk bi ba ñu yàq diine ñu bare ba nag bëgg nag teeloo nit ñi seen làmmiñ du ñu wax loolee ba ñenn ñi ñu yoxal tiital leen ba mu dañuy kaf-kafi ci kanamu ñooñu loolee dafa war a dakk yaa xwaanana lan moo war a am mooy kaddu yàlla ak yonent bi bir jëm ca kaw kaddu ñooñoo nga xam dañuy naam di lambatu ak wax loolee ñu koy wax naan ci ay xuur laa wax li mooy xam-xamu salaf mooy ni wax ji yëpp mooy dañ koy askanalee diw mu askanalee ko diw ba mu yegg ci yonent bi lii mooy xam-xam lii mooy diine yonent bi mooy wax nañu jëlee nañu ci diw ba mu yegg ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam xoolal alquran ci boppam yàlla dafa leeral ni fan la jóge mu ne allamahu shadidul quwa nekkul loo xam ne moo ko fent da ko jëlee ci jibril jëlee ko ci borom bi subhanahu wa taala asa malaak nag ay nelaw ak ay gént ñun ña fay gént moom du kër diw rek ñooy gént waaye nag l'islam delloowul nit ñi ci ay gént yëg-yëg ñun ñëpp am yëg-yëg waaye l'islam delloowul nit ñi ci ay yëg-yëg ay maam ñun ñëpp am maam waaye l'islam delloowuñu ci suñu maam lan lañu l'islam delloo mooy téere yàlla wek sunna yonent bi ku fi wax maam nit mën na la génneel maamam koo xamante ni moo gën fuuf sa maam ku fi wax gént nit mën na la génneel gént koo xamante ni moo gën a neex sa gént googe fuuf ku fi wax yëg-yëg nit mën na la génneel yëg-yëg koo xamante ni musoo ko xalaat ba koy yëg yow waaye yooyu yëpp yii nekkul yoo xamante l'islam reconnaître na ko nangu na ko lii l'islam du kii delloo nit ñi mu war leen yoonal wala mu nekk yoon woo xamante ni sa la ñuy jëlee diin l'islam benn mbir la am mooy téere yàlla wek sunna yonent bi déggee leen nag kon nii nuñ ko déggee mooy Ibn Abbas mooy Aboubacar mooy Omar du say déggee ne bopp yow buñ ne la lii foo ko jëlee nga ne ci yonent bi mucc nga amoo lenn loo xamante ni di nga ko ragal waaye maa ngi ko jëlee ci diw ak diw loolee diw ak diw ku la topp la ñooñu mooy ni lii di dëgg kenn du ko xamee ci mbooloo gi ci topp ndax mbooloo gi bëri na ñu ne naam ñu ne kon de dëgg la ndax mbooloo gi bëri na ñu ne déedéet ñu ne comme de du dëgg déedéet li mu mbooloo gi du moom mooy def mbir mi mu nekk dëgg wala mu ñàkk nekk dëgg ndax aw neen gu mag a mag koo xamante ni neen la mën na bëri lool ñi ko gëm ñi ci topp naa la jox ñaari misaal doy na la sëkk ba ci jiitu mooy ci jamono yonent bi ba mu jugee wax leen ni qulu laa ilaha illa allah tuflihu wax leen laa ilaha illa allah ngeen texe mooy ni bàyyi leen seen xërëm yi jaamu leen borom bi moom kott jamono joojo mu jug wax loolee biir kaw montagne safa jamono jooju ñu ko gëm néew nañu lool makka yëpp ak gox-goxaan yëpp ci leneen la ñu nekkoon est-ce que loolu day tekki ni leneen loolee ñu nekkoon mooy dëgg moom li mu indi neen la déedéet te nag ñooñu ëppoon lim gi bëri ëppoon fuuf waaye nag lim gi lu muy bare ca neen la ñu nekkoon loolee mooy li jiitu ñaareel bi mooy ni li ñu tuddee chiiya mooy communisme nekk na fi lu toll ak juróom-ñaar fukki at ak lu tegal lëmbe àdduna gi mbooloo yu bëri dugg ci ba ay état yu mag a mag bokk ci ñu ëpp doole bu ñu ëppul doole ci àdduna bi nekk ca loole di ko weesaare ci àdduna jëli téere mool ko jëli nit yónni jëli université tabax lu ne ñu def ko lëmbe àdduna te ñooñu luñ doon wax ni mu ne yàlla amul loolu lañ gëmoon seeni xalaatkat ñu yëkkati leen Lénine Staline ak ñeneen suñu dëkk bi am ñu bare ci loolu la ñu dëkkoon ba tey sax ñeneen ñi ci loolu la ñu nekk waaye nag loolee est-ce que loolee ak mbëri gi ñu bëri woon nekki million ci àdduna gi est-ce que day tekki ni loolu dëgg la déedéet
kon boog loolee lu mu lay wan mooy ni ki taxaw naan Sénégal maa fi ëpp taalibe kookee xamul diine xamul lan mooy dëgg moo tax muy waxee noonu naam nga nekk yow dong loolee taxul nga ñàkk nekk ci dëgg naa la wax beneen misaal nit ki mën nga nekk yow kott ci gox yow kott ci dëgg te yaa nekk ci dëgg ñeneen ñëpp wuteeg yow nekk cim neen xoolal firawna mi waxoon man may seen borom gu màgg gi ñaari jullit yu ñu werante ne moo gën a yées ki ñi yées ñëpp nekkul ci dëgg waaye lan la wax Moussa ak ñi ko topp ñii as mbooloo gu ndaw la mooy ni ñoom ñoo bëri est-ce que mbooloo gu ndaw googee moo nekkoon ci dëgg wala moom mi nga xamante ni mu ngi am dëkk lëmm mbooloo gu ndaw gee nekkoon ci dëgg moo tax yonent bi waxoon démb balaa tey di ñëw ngir nga ubbi say bët ñu bañ la naxee ci ay mbooloo ndax ñu bare ay mbooloo la ñuy def wan la ci télé gi wan leen nangam mbooloo gi tant bi ñi ci ñëw ñaan laaw laccat naam wuyu si nañu nit ñi wuyu si nañu ci lan lamba gi nga xamante ni caaxaan la football gi caaxaan la ñaata ci ay nit ñoo fay dem te caaxaan ni nen la dimu nit yi la topp wala yuy gëm li nga nekk lu mbooloo googee mooy tax li nga nekk dëgg abadan moo tax yonent waxoon démb balaa tey di ñëw ngir mu leer bopp bépp jullit islam de ba muy tàmbali lu tumranke la woon benn ñaar ñett ñoo ko gëmoon te dina delluwaat ba menati noonu dem ba tumranke waat est-ce que loolee day wane ni jamono tumranke l'islam dootul nekk dëgg l'islam du nekk dëgg mukk tant que demul ba mbooloo gi bëri abadan ndax dëgg moom place gi mu nekkoon fa lay nekk rek ba yàlla di moom suuf ak ña ca nekk moo taxoon magub l'islam boobee di Abdurrahman al Awzaa'i dégg diine kii di moromu imam Malik wala boog jamonoon teg moom nekkoon fële ca Beyrouth ci Liban ba muy wax ci hadis yonent bi ne islam tàmbali woon na nekk lu tumranke te dina dellu ci lu ni mel déglul yow doomu Sénégal gi naam buñ lay wax ñoo ñii naan ay sunna ñii bëriwuñu mbooloo est-ce que loolu mooy wane ni nekkuñu ci dëgg yéen ñiy wax naam di kebetu yéen seen mbooloo yu bare yooyu naan ay millions nga est-ce que loolee millions yooyu mooy tax li ngeen nekk dëgg déedéet déglul bu baax aw Awzaa'i muy wax maa ngi giñ ne l'islam gi du dem ba ñu naan ci àdduna bi amatul l'islam déedéet waaye li fi nekk mooy ahlu sunna ñooy dem ba dootuñu fi bari ahlu sunna ñi nekk ci diine l'islam gu leer gi ñi nekk ci diine l'islam gi yonent bi salawaatu rabbi ak ay sahaabam nekkoon mu ne ñoom ñooy dem di tumranke di dem ba léeg-léeg di nga ñëw ci dëkk doo ci gis ci ñoom ku dul kenn ñi fa nekk ñëpp nekk ci leneen te moom nag moo nekk ci dëgg diine mooy dëgg jamaa mbooloo mooy lan mooy li dëppook dëgg même bu nekkee yow kott nga kon boog yow bul xool nit ñi bëri nañu wala bëri wuñu ngay yox-yoxi déedéet xoolal ndax yow li nga nekk moo dëppook alquran moo dëppook sunna moo dëppook li magub l'islam yi nekkoon bu boobaa na nga bég yow jaamu yàlla yi moo tax mbokk jullit bi nit ci warul benn yoon di yéemu ci mbooloo gu bëri ndax misaan bi balance bi wane lan moo am poids lan moo dëgër lan moo diis lan mooy dëgg balance boobee mooy lan mooy dëppook dëgg